doo sama mbokk doo sama mag doo sama dara ma ak taalibe laa bëgg doon ci yow sama sëriñ nga dama jaay lépp jënd ko ak taalibe ngir sëriñ Touba sëriñ Cheikh ay tuut tànk lañ de waaye nag am nañu xel xam nañ dara tamit ndax xamal ngeen ñu ko lu gàtt-gàtt ci sa kanam lañ juddoo màgga fi te nga teeta ñu ban toll nii ñu toll lépp loo xam ne lu baax la def nga ko ci ñun lépp loo xam ne nit ku baax dina ko defal nit wala skor defal nga lu ci fànn koo ko làmm na kon nag lii ngay wax Mbàkke ci yow rek la nekk ñun day xooluñu lenn gisuñu lenn jàppuñu lenn lu dul sa jëmm ji te day Mbàkke la ma la waxoon dañoo fas yéenee ànd ba ci kanamu sëriñ Fallu rek nga jël suñu loxo teg ko ci seen ci loxo te wér na ma ci wérug sëriñ Fallu ne man nga ko te dinga ko def duñ wuruj mukk duñ war mukk dégg naa sa biir wax léegi nga ne tax leen gumba lu leen waaye Mbàkke ñun amuñu nopp yuy dégg leneen amuñu ko amuñu nopp yuy dégg leneen lu dul lu baax man Lamine Mbàkke lu dul lu baax bu jeexee jeex naa ca loola man lu baax ci man nàmpatal moom laa xam maa ngi lay seereel ci sa barke ne awma yeneen nopp yuy dégg leneen wallaahi naa si lu baax rek laay dégg ku ma bëgg a déggloo leneen lu baax nopp yooyu sëriñ Fallu fatt na ko moom te yow yaay sëriñ Fallu waaye waxoon naa la keroog na la xuu day xool doom ji suur yow nag yaay sunum xuu te ñépp xam nañ ne sëriñ Fallu soo bu dee ci baatin dund nañ kook yow xam nañ ko bu wér bu dee ci saayir dund nañ kook yow xam nañ ko bu wér kon ñeewuñu kenn loo koy firndeel nag suñ jëmm yi firnde la ci ndax ñun day sëñ bi ñu ngi sant bu baax li tax sant gi mooy sag ñaan la lépp loo xam ne ñaanal nga nu ko rek ñu ngi koy gis te wér nañu ne heure bu ñu xëyee suñ noog yi di dem ak ñëw kanam lay jëm ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Fallu yal na la Sëriñ Touba taxaw amiin mucc googu ngay ñaan ci ñun yal na la ko Sëriñ Touba defal amiin amiin yàlla nga mucc ni su ñeel mucc ci rëkk daal Mbàkke yàlla nga mucc noonu barke Seexul Xadiim onze billah bisimilah inaa wali yàlla asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jéggalu di leen balwaq te di leen balaq di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal bu baax a baax man la Seydina Omar Gueye jëwrinu Baye Fall yi di ñaanal suñu yaakaar nag tey ak ëllëg alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké mu yàgg fi lool nag te ànd ak wér ni ñu ko defee woon daaw fekkee ko ren noonu la ñu ko defaatee ren di ñaan suñu borom fekkee waat ko déwén te suñu ko fekkee yàlla nañ ko ànd ak wér ànd kook tal ànd kook xéewal maa ngi ànd ak mbokki Baye Fall yi mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñun ñëpp suñu yaakaar dañ koo jël wékk ko ci alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké di wax ne nag màggal gi moom taw féexe na ndax li ci amoon solo mooy ni ko sëriñ bi waxee noonu lañ ko defee niñ ko defee mooy njàngum alxuraan njàngum xasida ba pare nag bernde yaa ngi noonu ñu koy defar fas yéene koo séddale mboolem jullit yi mboolem murit yi mboolem taalibe yi kon mu ngi noonu suñu yaakaar tey ak ëllëg yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacké Baye Fall yi yàgg fi te ànd ak wér te jekku ndigal li tey ami xéewal ànd kook wér moom daal nañu ko yàgg di ko teewee nii te muy doon yokkute ci soxna yeeg ci tout tànk yeeg ci ñëpp rek ci barakati maam Cheikh Oumy Mbacké ñu ànd ko doomam ju baax ji di Serigne Cheikh Oumy Mbacké muy sunu buntu ci kër Serigne Fallou te it naxuñu Serigne Cheikh Oumy Mbacké dañoo ànd waaye bu naxoon ba nëgën kon nëgën duñ fekk fii ndax it duñu ay xale ay mag la waañu maam macha allah ndax Serigne Cheikh Oumy Mbacké dañoo liggéeyloo ba pare nag dinu soot nan la sunu digganteeg Serigne Fallou ak Serigne Touba lu muy def ci ñun ba tax mu ne màggal sama yoon nekku ci yéen daayira bi yéenay màggal Kazu Rajab mu ne yéenay màggal waaye noonu mu bàyyee ñu màggal gi la saa yu ñëwee lépp lu mu bëgg dinañ ko ca def ba dañuy desal waaye du manqué le kon nag loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax di ko ci ñaanal yàlla xam ne kàddoom it tax nañoo dëgër ndax ba mu ne bàyyi naa màggal gi seen màggala lu bëgg rek dinañ ko def luñ ci bëgg rek dinañ ko def
ba mu ne lépp ngi seen loxo lépp mi ngi seen loxo boobu ñu ko ñu bàyyeel bàyyi ñu ci ànd ko ñun ci baatin amuñu dara lu ñuy jaaxle bu yëf yi jub see ku ne sa fit dina dem waaye bu yëf yi taxawee macha allah ku fi taxaw beeg kon nag sant rek nag Mbàkke te du ko ñaanal rek ko ñaanal. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di la siyaare di fépp sunu nuyoo teg ko ci sa loxo ak tegal na ko ci njabootu sëñ Fallu gépp ñëw nag tey ci bis bi nga xam ne sunu bis bopp la ndax Cheikh Mouhamadoul Fadel ñëpp du pour ñenn rek pour ñëpp la pour jullit yëpp la pour yoonu murid yëpp la pour Sénégal la pour adduna la ndax na ma ko daan waxee bis bi mu ñëw ci bis yi day dafa bokk ci weer bi mu gane adduna dafa bokk ci weer yi gën a foor ci weer yi muy rajab alfar asxurul xurum bari na ñeenti weer la yi dañoo tegaloo waaye moom dafa wéet moo tax ñu wax ak rajabul far dégg naa ci mag mu baax mu ni wali yi gënee ci rajab ñi ci gënee adduna buñ demee xadara dañuy leen di ber ndax seen maqaama yu kawe waaw rajab at far kon mu ngoog am na ñoo xam ne sax ci réewu naar yoo xam ne moom lañ gën a fonk daanaka ci koor ndax bu ñëwee niñ ciy bëggee ak mbégte yi am duñ ko am sax ci koor kon rajab moo for noonu garab sëñ Fallu noonu la demee ndax ci biir rajab bi dafa ñëw ba ci kasu bi mu gane ci àdduna te kasu boobu ci lañ baax ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko suñu borom woowoon mu wuy si ko te ku ne xam na ni yim ko digal yëpp daa yónni Jibril mu fekk ko fa mu nekk waaye bi mu koy jox julli nag da ko woo ba mu ñëw ci moom mu jox ko julli kon bis boobu nag na ko sëñ Fall daan waxe sallallahu alayhi wa sallam daf ne lay ma ni cëpp kon ci bis boobu la gën a àdduna kon itam ngëneel la fooraay la mu tudd fadlu boole si te ku ne xam na ni wallahu yaxtasu bi rahmati man yashaa wallahu sul fadl kon sëñ Fallu suñ borom da ko baaxe yërmaande baaxe ko ngëneel mu ñëw doon taalib sëñ Tuubaa doon mbokkam sëñ Tuubaa di baayam dina jaayam waaye gisul cër ba gisul yooyu yëpp li taalib yi rawante muy jaayante mu jaayante ak sëñ Tuubaa doonub taalibam foofu njëkkaat ko joxaat ko sëñ Tuubaa addiya seey ci biir sëñ Tuubaa loolu di ndimbal lu kawe mu nekk sëñ Tuubaa itam yërëm bindeef yëpp jiite bindeef yëpp boo seetee liñ naan man salla xalfa max xofre la ko ku julli ci gannaaw kuñ jégal ñu jégal la mu ak yërmaande mu téye jumaa ji di jiite ñëpp nga xam ne kon ñun ñëpp bi mu fi nekk ñun ñëpp lañ jégal ku mosaa jiite rek kon ñu jégal la te teewu ko doon nekkoon xalif général des mourides yanu tiis yi yanu nattu yi ak jaxasoog nit ñi waaye yàqale ko jaamu yàlla yàqale ko jaañ bindeef yi ku woon wofoon ay rakkam naan netti diggam ak sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad bi mu amee 14 ans la wajuram la nekk jërëm ni mu ko daan waxee ne damaa am fukki at ak ñeent dem ba war a xam sama baay nekk jërëm xamatuma sa baay léegi nag ma seet mag ñi nga xam dañu ànd ak ñoom ma def leen baay def leen sëñ topp ñoom sëñ gaawaan mag ñooñu ñoom ba ci ñoom sëñ Fall kenn ku ne xamal ko sëñ Tuubaa loo xam ne xamaloo ko sa doom mu ni woon tamit sëñ Blaat nanguwuloon yor soxna sëñ Fall loolu itam li taxoon daa jàppoon sëñ Fall baay ndax bi fi sëñ Tuubaa jógee dañi nit ki mënta ñàkk baay mënta ñàkk sëñ sëñ Mudu Musaa la jébbalu muy sëñ waaye sëñ Fall la defoon baay yéene woon itam fii sëñ Tuubaa nekkoon mu koy toggal añ di ko yët mooy li sëñ Seex Umi doon wax léegi moo taxoon bis maan togg añ yaan ko andi ci jumaa ji sëñ Fall da ko daan jox ci sëñ Afe Ñang ci jumaa ji la ko bañ mujj mu koy indi ci kër gi kon noonu la demee nag sëñ Fall ñu déggante woon nag loolu nag danaa koy wax toujours dañoo déggante woon lool mas naa dem ndindi gi rek
gis sëñ Fallu da koo yónni woon mu ñëw ndindi boobu sëñ Modou Afis moo ne bëgg nekk sëñ Fallu moo ci bi mu ñëwee laaj ñu ni ko sëñ Fallu daa fatu daa sëgg ci suuf bi dikk naa ñu dégg sëñ Fallu ubbi bunt yi di ñëw kon ñoom dañ daan wax xaati fi yoon dañ daan wax téléphone dañoo déggante woon muy sëñ Fallu du jëmm joo xam ne itam sëñ la daan wax ni sëñ Fallu moom avion la bu ko neexee jaar ci ko bu ko neexee jaar ci suuf bu ko neexoon itam ni fanam toll mu rey di toll noonu ci nit te du yokk ci maqa du wàññi ci martabaam dara kon kooku jege woon na borom waaye jege woon na bindeef yi kon nag su bisam ñëwee ma ñëw ci sëñ Cheikh mi nga xam ne sama xarit la ñoo bokkoon daara ci Touba Belel yàlla def ko muy ku baax ku labir ku woyof ku gëm sëñ Touba xarit yaa ngi koy xam ci jafeñ-jafeñ waaye bànneex mu ne su ci xam xarit ci jafeñ-jafeñ ngay xam xarit wala aw tiis wala lu jafe gis naa nag mu def axe yoo xam ne ci bokki barke liggéey bi métti bi sëñ si doon liggéey loo man miñ ko sant defuma ko ndax moom ba mu ñëwee ba liggéey bi jeexee dellu si waatut këram man dama doon fanaan si Touba chaque tour ba ñëwee itam bañ ko bëgg a dugal ci kër ga dafay bañ daluma ca kër ga ca baas wala dal kooku nag pëste bi woon ci bàyyi mi ngi ci kon nag sëñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal ci barke sëñ Fallu mi ngi màggal bis bi yàlla defal la gudd fan ko ànd ko wér defal la ngërëmul sëñ Tuubaa yokku la ba nga yëg ko yaag ñi nga bokkal waaye ñi la yaakaar itam di xool sëñ Fallu ci yow yàlla nañu gis ba faw taalib yi la yàlla boole itam ñu yaakaar la yàlla liñ bëgg ci yow ba di ko ba tax ngay seen bunt yàlla sëñ Tuubaa defal lu kawe sa njor ca ñoom te yombal leen ay xeewal may leen gudd fan ñoom ñëpp may leen wér yàlla defal leen ci bis bi itam ñi nga xam dañoo jokk ci yow ñoo xam seen i waaj da nga dund moo xam seen i waaj dund waaye ngërëmu sëñ Tuubaa ak pay gi ña nekk ca barsàq yàlla leen fa pay ga fekk ñi ne ci ndigg yi te juddoo ko itam bu juddoo yàlla na ngërëm loolu dal ci ñoom ñi ngi lay sant di fedd suñu kóllëre na nga defee ci tool neex nanu te sëñ Tuubaa tax nga def waaye sëñ Tuubaa tax nga def ko da ngay jéem mottali sa kóllëre ak moom waaye ku mottali kóllëre ku motal kóllëre nga ndax wax dëgg yàlla loolu mën na ci bañ a fekk ndax li ngay am ko ci sëñ Tuubaa ci sëñ Fallu ko sëñ Tuubaa jaarale mën ngaa doy loolu la waaye ku yanul diis soo ci yokkee kemb xam na ko waaye soo ko wàññee xam na ko man li ma yéene woon diis naa yooyu wàññi la nga ma ci bu baax kon nag yow ci sa jëmmi bopp lépp lu la tiis yàlla na ko yàlla tegg tale ak ñi ànd ak yow ak ñi bokk ak yow ak ku la ko yéene ci barke Cheikh Mouhamadou Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi siyaare bu baax sunu kilifa yii toog sëriñ Amsatu ibnu Cheikh Abdou Lahad ak sëriñ Cheikh Oumy moom sëriñ Fallilu xanaa dañuy ubbi kàddu yi rek jottali ndigalu sëriñ bi li ci des mottali ko xañ na dinañ lott lool ci sant sëriñ bi ak jottali kàddu yi sëriñ bi wax waaye nag ndigal liñ ci am xañ na dina tax mu oyof waaye sëriñ bi sëriñ Amsatu sëriñ Cheikh Oumy day li ne ci xolam xam naa wax ko dina ko jafe ndax man day seen ñaari jëmm yii seenub dong laa di seenub jaamaat waaye mat naa ci seere bu wér a wér moom li tax ma mat ci seere mooy ñaar de da cee nekk sëriñ Cheikh Oumy moom mooy sunu bunt ci sëriñ Touba ñaareel ba loolee la ko waral yow mii seere nga ci ndax bi nga xamee ne sunuy waajur jox nañu sëriñ Saliou ci sunuy yow dañoo sëriñ Saliou daa jël sunuy loxo teg ko ci sa loxo yow mii yaakaar naa loola bu ma jumut 85 86 la nga nekk ca njàppandal di liggéeyal sëriñ Touba foofee ca moom yërëmoon ñu lool su teete ñu lool ba lii am tey jii kon boobee mel na ne man jiitu na sama juddu ndax ba ngay nekk ak sëriñ Cheikh Oumy ca kër sëriñ Abdou Lahad man boobee xañ na nekk gu ma woon ci àdduna kon nag bu ngeen demee ba loolu dolli ko ci li ma wax ne mat nañ ci seere kàddu yooyu lay doon sëriñ Cheikh Oumy nag sëriñ bi taalibeeb sëriñ Touba la de sëriñ Fallu nag mooy sëriñam loolu mat nañ ci seere waaye nag bëggut lu dul sëriñ Touba te xoolu lu dul sëriñ Touba ci seen jëmm yi yow day Mbàkke xam naa danga caa raw waaye li nga xam ne moom la ñu seere ci lii nga ko seereel ki gën a tuuti ci njabootuk sëriñ Touba day manal na sëriñ Cheikh Oumy man na loola ci moom waaye nag al aqrabul awla la alxuraan wax li gën a jege gën a yey yow nag dangaa am loo séq ak moom loo xam ne
yaa ko gën a jege fuuf ci côté bu mu ko làmb rek ci digganteem ak Cheikh Abdou Lahad nga xam ne man day toog naa ba tàyyi mu seere ci sëñ Abdou Lahad kaddu yoo xam ne boobee de lu sëriñ Abdou Lahad mata lu ko sëñ Fallu taxaw woon fayeen na ko njabootuk sëriñ Fallu gi rawatina nag jëmmam jii di sëriñ Cheikh Oumy ndax day li waral loolu fii day maanaam yaakaar naa nangami téeméeri kër la kenn ku ne Cheikh Abdou Lahad ñaari kër la fi jox bis bi muy jox sëriñ Cheikh Oumy booba soxna jàmbur sunu waajur woowee moo ñëw yal na yàlla yokki leeram sëriñ Abdou Lahad ne ko demal jël këri Cheikh Oumy yooyee mu ñëw ànd ak Jibi Njaay mu jox ko jox fi njabootuk sëñ Fallu gépp li ñuy doon du ay tuut tànk ñu ngi koy fàttaliku loolee kon mu séq koog Cheikh Abdou Lahad séq koog njabootuk sëñ Fallu gépp waaye nag moom mu amoon beneen cër boo xam ne da koo séqoon ak sëñ Abdou Lahad ci cofeel goo xam ne am na ko digganteem ak moom sama waajur de moo ma nettali nee na man soxna Maguette ak soxna jàmbur ñoo ànd dem ca Touba Belal fu fekk fa Cheikh Abdou Lahad na ko sëñ Cheikh Oumy de mi ngi dañoo bëggoon mu dem fële fa ngeen doon jàng Bambou nee na sëñ Abdou Lahad ne leen moom booba soxna Maguette nee na boobu sëñ Abdou Lahad du koo bëgg ba gëmewu ko bu heure bu ne day yëkkati bu sëñ Cheikh ñëwee day duy xaalis ci poos yi di ko jox soxna jàmbor ne ko damaa bëggoon nag Mbàkke bëgg nga ko lool soxna Maguette ma nettali de soxna jàmbor ne ko damaa bëgg mu dem ca daara ji jàng sëñ Abdou Lahad ne ko kon de xanaa dama koy yóbbu fële Bambou mu yóbbu ko fa mook sëñ Abdou Samad ak sëñ Murtalaam sëñ Abdou Lahad mii kon day kooko wuutal leen nag seen jëmm yi sëñ Cheikh Oumy dem fa di jàng sëñ Cheikh Gaawaan mee toog mën na seere di jàng ba bindub kaamil yàlla dogal ak lakk am fa mu ñëw wax ko sëñ Abdou Lahad ne ko kaamil ba lakk na sëñ Abdou Lahad ne ko da ngay dem bindaat beneen mu dem bindaat beneen indi mu ne ko doyu da ngay dem bindaat beneen muy ñaari kaamil mu door koo yewi ñaanal ko kóllëre googu di dox mu may nett li ci sëñ Abdou Lahad loo xam ne heure bu ne bu masaana ñëw ci moom li muy séq ak moom bis bu set sëñ Cheikh nett li ma ko ñuy dox di dox ba am koo xam ne ci njabootam yaakaar naa soxna aji mare mee toog mooy waajuram bu jigéen bi nga xamee ne gane na àdduna mu ne Cheikh Abdou Lahad laa koy tudde fa mottalee ko bu baax a baax a baax moom dafa doon loo xam ne ni kenn du ci mën a wax dara ndax ñaar ñi wax waaye c'est kii de moom waajuram yal na ko yàlla yokk leeram fa mu tëdd amiin te la mu amul nag yal na leen ci seen wàll sëdd amiin amiin ci di dala ci Serigne Sidi ba ci Cheikh Bamba Xaadimul Musaa mi nga xam ne moo ci gën a doon gone lu nu yéene suñu bopp daal yàlla nañ ko bokk ak yéen amiin waaw ci barkeb Sëñ Tuubaa amiin ko bég nañu de nit ki amul lu boppam te léegi nu may sa bopp rek lañ lay may nun daal loo ne danañ ci ne loo bañ danañ ko bañ loo bëgg danañ ko bëgg ndax sa baay de nit ku baax la de nit ku baax la de nit koo xam ne am na fu mu teg Sëñ Fallu lool te noonu xam nañ ci dara waaye yàlla na nu fi dégg bagee rek te yàlla musal nu te may nu jàmm bañ mën a liggéeyal sëriñ bi dañ ko bëgg a liggéey ci barkeeb sa baay